sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu seen yóbbalu bis bi ak seen mbokkum taalibe Cheikh Ndiaye Gana ba tey ñuy ànd ak yéen ci xasida ak faaza allazina xaafasu ala siyaam sëriñ Tuuba xaadale wallaahu maxtaaralahoo di wax ne shahida xaalixul wara li shaaimin fi ramadaana bi ridaahul xaaimin shahida seere na xaalixul wara yàlla mi aji mbind mboole seen li shaaimin ñeel ña nga xam ne ñooy aji woorkat ya fi ramadaana ci koor bi ridaahu ci ngërëmam alxaaimin ña di aji taxaw guddi di naafila di ko dundal ci jaamu sunu borom subhanahu wa taala sëriñ Tuuba day wax ne sunu borom mi nga xam ne moo bind bindeef yépp seereel na ña nga xam ne dañuy woor weeru koor ak ña nga xam ne dañuy taxaw guddi di ko dundal ci ay naafila ñoom day sunu borom seereel na leen ne dig na leen ngërëmam hibaatuhum inda al ilahi waafira naalul muna fi darajaatil axira hibaatuhum seenuk may indal ilaahi ca buur bu màgg ba day waafira lu gudd la lu yaatu la naalu danañu am almuna mébét ya fi darajaatil axira ca darajaay bis bu mujj ba sëriñ bi di wax ne ñoom day aji woorkat yi day seenug may ca buur ba day nañu xam ne lu yaatu la lu gudd la te ñoom day ëllëg bis penc ba bis bu mujj ba danañu am la nga xam ne loolu la doon mébét ci ay daraja kon mbokk yi nañu góorgóoru bu baax ci weeru koor xam ne sunu borom subhanahu wa taala dig nañu ci loo xam ne du dakk mukk li fekk ñoo ngi sàmmonteeg woor weeru koor suñu kamtalaay kàttan wallahu a'lam sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal